bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu suñu bàcci ko de yow la adressé message bi ndax daa mel ni yaay lan ci nooru sàkkukati xam-xam yi bu dee ñu mel ni ñun ay sàkkukati xam-xam lañ bu dee ñu mel ni ñu ëpp ci ñu doon wax ak yow nag ñoom ay borom xam-xam lañ waaye ñun moom ay sàkkukati xam-xam la dañu tudd suñu bopp ndax moom lañ moo tax ma bëgg nii mu jaar ci sa waxukaay ba mën a àgg ci mboolem mbokk yëpp ak borom xam-xam yëpp mooy ak laaj bi rek boo xam ne jógee ci man di jëm ci ñu ëpp ci ñoo ko seen defal mooy ni ñu bàyyi xel maqaasidu sharia maanaam jubluwaayu sharia jubluwaayu lislaam te jubluwaayu lislaam yooyu nag li ci concerné suñu mawduu bi mooy ñu bàyyi xel ba ci njëkk wax mooy lislaam dafa xër jamono bu nekk ci jullit yi ñuy nekk ci biir lislaam day bëgg toujours jullit yi dugg ci biir lislaam maanaam day bëgg toujours jullit yi gën a bari jullit yi di gën a bari moo tax ñu tashriya daawa di woote jëm ci lislaam buñ wootee bañ dugg it dañuy bëgg téye leen ci biir ba duñ génnaat moo tax bokk na ci ñi nga xam te ne dañ leen rey ci lislaam muy koo xam dafa génn ci diine te amul benn subha wala amul benn tawil wala amul benn kii moo tax kon lislaam bi suuf bi xetti lool kon buñ gisee kon ay borom xam-xam yu taxaw bëgg a takfiir ku wax ci masala ilmiya kon day mel ni kon ñoom bàyyiwuñu xel principe bu lislaam muy si Abdoulaye Ciss Touré li nga xam te ne dem na ba du gëmal ci wàllu iman beneen bi ñu bàyyi xel mooy lislaam toujours dafa xër ci sàmm ab famille lislaam dafa xër jamono ba ci sàmm ab famille day bëgg toujours ab famille bañ a am tashaddud waaye day bëgg ab famille bu nekk famille boo xam te nii famille bu jàppoo lay doon ñetteelu principe bi ci maqaasidu sharia ci masala mi mooy ñu bàyyi xel ni ixtilaaful ulama rahma wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la loolu nag ab nas la boo xam borom xam yu bari dañ koy saxal di ko wax te mooy yërmande nga fa mu yemee mooy du caaga ne da ngay xool wax ja la neex nga tànn ko waaye am na fooy fu xat fooy dugg foo xam te nii buñ nee la borom xam-xam wuute nañ ci masala mii kat da lay dimbali bii na ci la gën a faram-fàcce ndax moo gën a laal suñu mawduu wala suñu niqaash ma joxe ci ay misaal yu bëree bëri tamit ci lu jëm ci wàllu téye famille ak lu jëm ci wàllu wuuteeg borom xam ne nekk gi mu nekk yërmande li tax ma wax loolu nag mooy dafa am ñenn ñoo xam te ne ñoo wax ni indi gi ma tuxal waxi borom xam-xam yooyu ma wax ni ñoom saxal nañ ni tawriis wala di zina tawriis wala di zina ñoom saxal nañ ko am na ñoo xam ne indi gi ma ko indi fitna la ci xeetul islam yi ndax waruma ko woon a indi ndax wuute la goo xam te nii xayru muxtabar loolu day wuuteeg principe bu l'islam day wuuteeg tamit principe bu fuqahaa yi ndax al imam ibn abdul bar abu omar al maghribi wala al maliki wala al andalusi dafaatu 463 ci gàddaay gi boo demee ci al istizkar wala ci al kaafi fi fiqhi ahli madina wala ci yeneen téere yum téere ci fiqhul xilaaf da ngay gis ni moom ibn abdul bar léeg-léeg sax nga jàpp ne du ab maliki ndax léeg-léeg malik day wax mu jëm fële te pourtant ci mazhab bi la bokk léeg-léeg malik wax ba pare moom mu ni malik de lii mu wax nii jàppoon naa ni sax maam kenn du ko wax maam dal ci kaw malik dal yu méttee loolu lépp ci buntu xam-xam rek la kon ñi wax lu mel noonu kon nañ bàyyi xel loolu waaye boo bàyyee ibn abdul bar nga dem ci ibn rushd al hafid saaxibul bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid da nga koy fekk ci lu bëree bëri mu ni maanaam mu ni mazahibul arbaa li lay wax waaye lii mooy li lëng lii mooy li ma gis ni moo baax lii mooy mazhabu ahlil hadis donte léeg-léeg bu itlaaxee ahlul hadis di ci jublu madrasatul xanaabila ala kulli xaal li ma bëggoon rek mooy ñu xam ni indi ay xilaafaat wala ay ixtilaafaat
diggante boroom xam-xam yi nekkul loo xam te nii lu raar la loo xam war naa yëngal ay wax war naa indi ay coow. misaal bi may joxe waat ci maqasidu sharia bàyyi ko xel ni mu amee solo mooy dama ci joxe mel ni misaal rek ku ne xam na ni tawkiil ak tawkiil lu ëpp ci madahib yi dañuy wax ni maanaam mënut a nekk diggante muslim ak kaafir. am na fa bu ulama yu fatwa woon ni ab julit amul droit maye koo xam te ne ab chrétien la wala ab juif la bu fekkee bàyyam daf ko tawkiil. masala mi daf maa gaar ca Amérique ñaari nit ñëw koo xam te ni origine espagnole la mais américaine la ak kenn koo xam ni sénégalais la su fekkee mi ngi may dégg dina xam li ma wax. ñu ñëw nii dañoo bëgg a sëy ma laaj ndaw si ma ab chrétien la ma ne ko kon il faut sa baay day def tawkiil maanaam il faut du ma la mën a maye ndax sa baay mënut a def tawkiil ci man mënumaa tawkiil pour ma maye la ndax loolu la mazhab mi wax ndax bokkuñ diine. ma ko waxee loolu mu jeexital lool nar a jóg wan ma ginnaaw moom ñu jóg moom waa ji nar a dem ma xalaataat ma ni waaw man lii mazhab mee ko wax am na yeneen mazahib yi wax leneen te kii ard bii mu nekk du ardul islam ard américain du ardul islam te su ma leen bàyyee mën naa am tey ñooy fanaan ñoom ñaar te xaw ma fañ jógee luñ fa nekkee woon ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko léegi d'accord naa ndax al islam wali yu mën laa waliya la rawatina ñoom daanaka ñu si bëri sax xamuñ seen i baay mën naa am sax la tax mu triste mooy li ma ne sa baay moo la war a maye mu jaaxle ci ndax mën naa am amul baay wal iyaazu billah ma woowaat leen maye leen waaye jotaay bi ma leen doon maye ñu fay jógee waa ji nee na ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah li may wax nii Serigne Abdou Karim Samb di Bilal ba seede woon na ko fekke woon na ko. beneen bi gën a wane ni boroom xam-xam bu bàyyiwul maqasidu sharia ma ngay sànq lu bëree bëri ci xam-xam waaye ma ngay sànq lu bëree bëri ci li taxoon a jóg lislaam mooy ni ñii nga xam te ñooy boroom xam-xam yi wax léegi ni wax lii ñi ma ciy attaqué ak ñi wax ñëpp dal sama kaw ci masala mii ma indi wax yi boroom xam-xam yi nañ dem ba jëmbi jamono ñoom seen bopp dañ soxla loolu te kenn ci ñoom koo xamante nii dem na ci am miiraas ñu ni ko kaay miiraas famille bii ba mu waree miiraas kenn jóg ni ko diw sama baay juru ko woon wala diw mii diw juru ko woon wala ay nit jóg ni ko kii kat amu ko woon ci néegu sëy borom xam-xam bu dégg loolu ba pare ànd ca ak mbooloo ma ko wax daañu leen waaw wax ngeen dëgg kon du ma ko muy doon lal su boobaa boroom xam-xam boobee na xam ni juróom-ñett fukki yar war na ci kawam ndax dafa tuumaal nit loo xam te nii amul ci ay seede kon ñu xam ni lu ci bëree bëri ak théorie la waaye bis bu ñu àggee ci pratique ñu ci bëri nañ ànd ak man ci li wax wala boog ñu ci bëri nañ ànd ak ñoom Souleymane mi Yassa ci ñu wax ndax man du samay wax. beneen bi mooy gis naa ñoo xam te nee nañ duñ ko doon dal waaye dañ koy jox ci alal ji ndax wa ida xadara al qismata ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu ba aaya ba jeex maanaam mbokk yi ak ñu ñàkk ñi ak jirim yi buñ teewee miraas ma na ngeen leen may ci alal ji alquran aaya bi ulul qurba la ñu ko wax de mbokk yi te yéen nee ngeen kii du mbokk nee ngeen kii du mbokk kon nan ngeen di waxee ni kon nañ koy may te miraas ma mën naa bañ a nekk jirim tamit ndax mën naa nekk moom jëmm mën naa bañ a nekk miskin ba pare aajowoo aajowoo ci miraas mi kon wax jooju wax ju yàqu ni ki noonu it bu dee ci buntu bu wasiya sax mooy xaw a tane tuuti comme ni ko rabitatul faradiyyin arde kooku moom daa ci d'accord waaye ala kulli xaal damay indi benn misaal moo xam te ni démb damaa dégg docteur Khoutbou Sano di borom xam bu mag a mag yaakaar naa suba ji moo jiite mu jëmal fiqh islam yi suñu xarit la mu wax ni bu nit ñëwoon ci yow ni la man day damaa am soxna su ma bëgg a takk waaye yàlla dafa def avant ñu ma koy may benn jigéen ñëw ni ma yéen ñaar de nampal naa leen
mu ni su boobaa lil mufti mu wax ko ni ko ah kon ne araamante ngeen ndax nàmp day tax a araam donte benn yoon la ndax mazhab bi loolu la wax. mu ni waaye bu fekkoon nit dafa ñëw ci yow ànd ak ñaari doomam wala juróomi doomam wala fukki doomam ak soxnaam ni la mel ne dama amul jaaxle ndaxte yàlla dafa def ma yor sama soxna si ba am ak moom njaboot gi barki démb kat soxna si ñëw ni ma ñun ñaar nàmpal nañu. docteur Khoudou daal ni bu boobaa mufti bi ngir sàmmante ak maqaasidu sharia ci sàmm usra ak ba bàyyi ab famille ñuy taxawaalu su boobaa maqaasidu sharia day d'accord mu fatwa ko ci mazahib yi wax ni faw ngeen nampandoo juróomi yoon wala fukki yoon ba suuf kon naam dañuy sukkandiku ci mazhab moom lañ ñu digal waaye suñ gisee loo xam te ne day taatil masalihil muslimin day rafle day neenal intérêt jullit yi wala muy yàq maqaasidu sharia su boobaa kat buñ gisee jeneen wax yaakaar naa ni kenn du mën a wax ni waritu wax jooju ndax loolu sax dafa xew ci mazhab mi ba tey moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni wa qaala qawmun kulluhu qabihu wa huwa fi mazhabina saxihu ci buntu boobu lay dugg ci buntu boobu lay dugg kon la ma waxoon rek laay waxaat man de miraas mu ma dem ñu ma koy miraas loo suñ Muntaqa wooma ni ma miraas ko ci mazhabul xanaabila ci laa koy miraas suñu maam miraas ko ci mazhabul shafiiya ci laa koy miraas suñu maam miraas ko ci mazhabul xanafiya ci laa koy miraas bu ni maa yamal ci mazhabu Malik ci laa yem waaye nag xam-xam tamit bokkut ak nga ne lii kat moom laa jàpp mooy sama mazhab du ma wax la yeen buntub jàngale lañ nekkoon nekku woon ci fatwa jàngale lañ nekkoon muy nadwa ilmi ay boroom xam-xam teewoon fa kon li ma waxoon rek laay waxaat ñiy waxee sentiment ak di wax ci jëmmu doxuñ maa wax waaye boroom xam-xam yi ci dugg nga xam te ñoom islaax lañ bëgg ak génne xam-xam ñooñu moom li ma leen di wax mooy lettre bi bëgg naa ñu jot ko docteur Mouhamed Ahmad Lo hafidahullah waraa bi nga xamante ni wax ji ñëw na am na taaqib bu mu def wala taaliq wax ni bu fekkee indi naa fi boroom xam-xam yi waxee loolu su boobaa seddal naa sama bopp kon moom wax na waxi xam-xam nee na nag mu des nag ñu munaqasha waxi boroom xam-xam yooya ndax dafa dëppoo adilla yi wala dëppoo ak moom kooku waxee na xam-xam kon indil naa ko fi nga ko waxee ibnu Qudaamat al-Maqdisi wax na ko ci al-Mughni tuxal ko Ali ibnu Asim tuxal na ko ci Abu Hanifata Muhammad ibnu Salih al-Uthaymin indi na ko tuxal na ko loolu kon mooy li nga xamante ni indi naa ko kon lam sàkkoon ci man def naa ko la des nag kon mooy tarjeex te pourtant de gis naa fi borom xam yu bëree bëri moom ci la bokk ci fatwa yu bëree bëri dañuy fatwa boo xam te nii day wuute ak li mazhabu Maalik wax te duñ ko leeral sax far duñ leeral li mazhabu Maalik li lay wax am na yoo xam ne ay rudool la yoo xam ne radd naa ko ci moom wax ko ni ko bi nga nekkee Sénégal di fatwa ci lu mel ni da ngaa waroon a fatwa wax ni lii kat moom laa fatwa waaye bokkut ak mazhabu Maalik borom xam day leeral manhajam kon loolu mooy mbir mi kon boo bari na masaa'il yoo xam te nii ci biir mazhab mi sax ay xilaafaat da ci am bari na masaa'il yoo xam te nii ñi ngi koy doxee te doxewuñ ci mazhabu Maalik tey te doxewuñ ci mazhabu Maalik tey kon bu fekkoon kon ñii may radd di wax ni maanaam lii dafa wuuteeg mazhabu Maalik moo tax maanaam waruma ko woon a wax ñoom ci seen bopp bari na loo xam te ñi ngi koy def ci seenu julli te bokkut li mazhabu Maalik wax bokkut rek li nga xam te ne istaqarra alayhi al mazhabul maliki istaqarra alayhi al mazhabul maliki te bu ñu see interpellé mën naa indi ay misaal yu bëree misaal yu bëri waaye Cheikh Abdoul Aziz dafa wax loo xam te nii naa ci dellusiwaat te mooy dafa wax ni man damaa muxaalafa ak xadis
damay xeex xadis te loolu ak kufru la ndax dafa wuuteeg iman kon na njëkk a takfir imam Malik na njëkk a takfir imaamu Malik ndax ruwiya an Malik فروى مالك عن نافع وروى نافع عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال البيعان بالخيار ما لم يتفرقا مالك مو رواية حديث بي مرة بين برهان يعني دما خول مالك موم بوفم لا تومال ولا نافع ñimewu maa wax rek ibnu Umar Malik moo solo xadis bi ni albayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa waaye pourtant mazhabu Malik doxalul loolu kon ndax Malik daa wuuteeg xadis foofu dañ ko war a takfir comme ni nga xam te ni Xaadim Buso daa wuuteeg xadis dañ ko war a takfir wala dafa wuuteeg xadis tey wuuteeg xadis mbokk yi maanaam dafa bari ay anam yu koy waral léeg-léeg borom xam-xam bi xadis bi du agsi ci moom léeg-léeg xadis bi agsi ci moom waaye wérut ci moom ca na muy jëlee ay xadis moom léeg-léeg mu wér ci moom waaye dafa jàpp ni al amal dafa wuuteeg moom ndax Malik su xamalu ahlul madina wuute ak xadis ahad day dàq xadisu ahad del amalu ahlul madina Abu Hanifa am na foo xam dafay dàqee xadisu ahad del qiyaas ndax da ngay wax ni kon ñoom dañoo wuuteeg xadis lañ def baaxut dañoo am bakkaar ay yéefar lañ déet kenn du wax loolu kon mbokk yi xam-xam buñ cey wax nañ wax ci xam-xam tajarrut li may wax toujours mooy tajarrut ak tajarrut maanaam raflewu ci ay sentiment raflewu ci kii at yi âge lii mooy âge am raflewu ci kii gis naa sax ñuy wax naan affaire doctorat affaire nangam doctorat ci diplôme yi mujjee am la bokk du dara li am solo mooy nit ki digganteem ak yàlla Cheikh Mouhamadou Amine Shinqiti dañ ko mos a wax ni ko an sa shahada fekk booba ñoo présenté ay borom xam yu bare ba nit ki mooy docteur nangam moom ñu ko an sa shahada an sa diplôme mu leen shahadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah loolu mooy sama diplôme kon mbokk yi nañ bàyyiwaat bu xel bu baax a baax maqaasidu sharia bari na ku mutafaqih boo xam te nii ñàkk a dégg maqaasidu sharia tax na mu taxtil lu bëree bëree bëri ci masaalihil muslimin mbaa mu taxtil lu bëree bëree bëri ci maqaasidu sharia ba tax mu lor ay julit ci loolu noonu kon nañ bàyyi xel ni tawriis wala di zina daa am ay borom xam-xam yoo xam ñoo ko wax borom xam-xam yooyu ko wax tamit jàpp naa ni man sax yéen ñii di wax ni ñooñoo leen gën a ragal yàlla loolu moom dama koy wax sama baat ci kaw ndax yéen seen boobu jàpp ngeen loolu ndax jàpp ngeen ni Xasanul Basri mooy gën a ragal yàlla foofu ñun ñëpp jàpp ngeen ndax mooy sayyidu taabiin Suleymaan ibn Yasaar noonu Isaaq ibn Rahawi ma bàyyiwaat xel ni maanaam fi ma waxee woon ni ab saxaabi ab taabiin yi damaa juum du ab taabiin yi mi ngi faatu 238 te Shaafi'i képp mi ngi faatu 204 kon mënut a dégg ab taabiin yi kon waaye dégg naa keneen mu wax ni madaahibul arbaa dëppoo nañ ci adamu tawriis yi loolu wax ji yàqu la dëppoo wuñ ci ndax Abu Hanifa tox lañ ay waxam lam ca wax xam nañ ko kon loolu mooy mbir mi li laa bëggoon a doole waat ci mbir muy nag dernière conclusion bi may def incha allah masala bi dama ci waxaat ci leneen lay jëmaat incha allah tabaraka wa taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain